fi am ñàkk a maanu bi ñàkk a jàng bi rawatina nag manque de savoir vivre naka la ñuy dundee si réew moo xam ne ay jullit lañ te ndaw yi gëstuwuñ seen diine gëstuwuñ seen xam-xam lu dul topp ay complot ci ñàkk fayda. gis nga yaakaar mel noonu moo xew si suñu dund male ndax noonu dañuy woy rek di ci dund. mën naa soppeeku. kon yàlla na yàlla soppi. amiin waaye ndaw yàlla du jàngal ku yéemu te du jox solution mukk kuy jàmbat. yaakaar mbaa li ma wokk moo la xuri. aha kay ndaw li la wokk kay moo ma xuri si jamono léegi dans un monde où il y a crise de foi crise de système et crise de compétence l'éducation n'a point de valeur. te ndaw lii dafa war a xippi ay bëtam xool kanamam te xam ne tàkk-tàkk boo gis dafay mujjee nekk doo ndaw war na lu bar xelam te gëstuwaat xalaatam ci fu ñu jëm. Comment l'éducation peut être une priorité alors que l'éducateur n'est pas prioritaire te ku war a taawlu ëllëg war nga waajal sa bopp ndax réew mu nekk ay ndawam la yaakaar te ku nekk lawtaandu yoon la soo ko waajalu teel mu law fu la neexul. yaakaar ñi bëgg a tas. déet yaakaar da sa gudde waaye tiitaange am na ndax lii raar si ñàkk mi la jëm. ndax noonu dañuy toog di ko seetaan. mukk lakkal ngaa ñu dem semp ji yi la ñaatee. Je ne suis pas coupable, mais capable de dire la vérité. Cette vérité qu'on nous cache et qui nous mène à l'injustice. Cette injustice qui noire sur nos cœurs. Cette injustice qui nous prive non seulement de bonheur, mais aussi de liberté. Nous avons notre indépendance, mais nous ne sommes pas indépendants. Donc, chers citoyens et chères citoyennes du Sénégal, levons-nous, insistons et persistons pour que la justice soit établie. Amen. nag bala naan temps ak état gu temps ak état ak deq gu taa su noor ñëwee ñu daal di niis soo ko gëmul laajal sa maam tey jii la ras màgget ba raam ma ni soo ko gëmul laajal sa maam tey jii la ras màgget ba raam dund gi noonu la demee duniyaa ngi noonu ku ko weddi nee ma naam lu ràbb tey démb la yees ci diir bu gàtt ma ni ci diir bu gàtt taar ni fes ci diir bu gàtt taar ni fes say nopp ni tërës sa yaram yëpp ras nga war a toog yar sa njaboot ci togg balee ka fóot ta musoo taxawee balee ka fóot ma ni nga war a toog yar sa njaboot ci togg root balee ko fóot musula fóotee ka root xamoo loolu lu dul sañsee ka noos njaboot gi far la wan ginnaaw timis su jotee ñëpp waraw na ginnaaw taaw ak caat ak képp koo xam ne mosoo ko yar ma ni njaboot gi wan la ginnaaw su timis jotee ñëpp wan la ginnaaw taaw ak caat koo yar mu far la gën a yées taaru du sëy taaru sëy moo gën taaru sëy sama jigéen demal sëy moo gën balaa muy wees taaru jigéen mooy sëy wasalaam أدي الأمانة والخيانة فاجتنب واعدل ولا تظلم يطيب المكسب الله ولا تظلم يطيب المكسب باء تنغل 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 لا أهل ولا وطن الله ولا نديم ولا كأس ولا سكن ولا سكنون أنا تجيني tey moom jigéen ñi mooy loolu seen shaa'ir muy toj fii ngeen toog di xool bismillah loo jeexale ba nuun bayti bu commencé nuun tàngal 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 نحن في دار بلاء وأذى وشقاء وعناء وعنت وعنت من العنت التاء تبت تبا لدار لا يدوم نعيمها الله ومشيدها عما قليل يخرب ومشيبها عما قليل يخرب تكبير أين الرجال؟ لا رجال هنا؟ أين الرجال؟ أين الرجال؟ لا ما أسمع شيئا أين الرجال؟ سبحان الخالق نحن عندنا رجال أم ذكور؟
أين الرجال؟ تكبير الرجال تكبير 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 با جيني من مو بلا تكبير يا خم من قول يا بئس الحياة لمن باعت كرامته الله إن الكرامة في الإنسان كالروح أجدني حكم وآداب وجل مواعظ أمثالها لذوي البصائر تكتب تكبير الله أكبر ليه شاعر بي نو بون غين ما بين بيت كنا كتشوي نياري بيت جي غزل تمام ألا لا يجهلن أحد علينا الله فنجهل فوق جهل الجاهلين تكبير تكبير فإن قناتنا يا عمرو أعيت الله على الأعداء قبلك أنت لنا تكبير تكبير دقنك بيوم ملأنا الأرض حتى ضاق عنا والله دقنك وظهر البحر فنملأ سبيلا الله تكبير إذا بلغ الكتاب لنا صبي تقول له الجبال ساجدين لا تكبير خلقت من النار أشد قلبا الله وقد تفني الجبال ولست أفني تكبير تكبير الله أكبر أنا الحصن المشيد لآل أبس الله إذا ما شادت الأبطال حصنا تكبير أنت رمز لرجولية لذلك نحن رجال تكبير والله يلا وحدك وليس الذكر كالأنثى أنا بلا من أنت وين يوي تنقل بنيوس لوري ما بعد العيب والنقصان من شرفي متنبي أنا الثريا وزاد الشيب والهاو تكبير continuer bi ñëw moo gën a neex nag la ilaha illallah bi moom dégg mokkal la قد كنت شاعرا ولكن الآن أصبحت تنقل تكبير وجب لأن الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمعت كلماتي من به صمم أنام ملء جفوني عن شواردها ويسهر الخلق جرواها ويختصم cappaandaw bi nag man kii lu fi def laa xamul ba léegi yow tàcciru nga doo génne nga dem jigéen bi daal comme nga man bu man damay génn rek dem gars yi faale wuñ ba sax tàngal góor ñi daa mel ni saa yi ñu ngi wàññeeku de 2 contre 1 waruñ koo nangu nag gars yi su leen daanee rek man ak yéen waaw kii dañoo mën a daan saa yi ñëpp ngi de هذه المرأة أظنك ستموت كنت تتماوت لكن أخاف أن تموت هذه المرأة ميتة صريحة جدا جدا وأمام هذا الملأ الكبير لا حول ولا قوة إلا بالله ما هذا موت يا رجل دنقل mbokk yi ñetti ñi nag man ak ñoom dañuy ànd ak ñoom ci beneen xarab parce que faxri bi doy na te lu ëpp rek tuur ñu dem ak ñoom ci lan lu ci toog lu ci toog zal di ngeen ko wax kay xasal rek dañ dugg ñii jaaxal nañ ma ñu dem ak ñoom ci xasal mais xasal bi nag bu nekk faahisha ne nekk xasal bu tane rek fi ay xasal bu leen indi xasal imrul xays boobu day ëpp quoi ñu dem ak ñoom ci xasal cheikh bi almadha ilan ji du leen jaxal xasal nga war naa
وكم دام المدح نعم قال الأساتذة أو قالوا بأن المدح أرقى وأفضل لكن الغزل أخاف أن يؤاخذنا الله عليه لكن أنا كنت أفضل أن يتغزل وبعدها أستغفر الله نعم الله غفور رحيم تواب حكيم نعم نتوب نعم يا رب إن عظمت ذنوبي فإن عفوك أعظم نعم نتغزل يا شيوخ نحن في شعر تكبير تكبير 3 أبيات في الغزل الفاحش في الغزل البسيط أين أمثالي؟ أين الذكور؟ أين الذكور؟ ممكن يقول أين الرجال؟ أين الرجال؟ أين الرجال؟ waaw kay jigéen naa waaw kay fii la mbir mi fii la cappaandaw gi nag góor ak jigéen te yàlla nee na waaye sa zakaru kal unsaa nag lu leer la wax de kon dina leer tey yaa Aïcha ah tur bi nag moom laa xaw a ciy tudde rek pour ay ndegee la tudd wala ay nogoy garaaw mais Aïcha moom tur boobu dafa xaw a ñemewu ma ko quoi peut-être am na ay secret yu nekk ci biir Aïcha أين المحمديون؟ أين المحمديون؟ محمد باسط المعروف جامعا محمد صاحب الإحسان صاحب الإحسان محمد باسط المعروف جامعا بيت ما زي محمد محمد صاحب الإحسان والكلم لسنا نعرف ده محمد تاج رسل الله خاطبة الله محمد صادق الأقوال والكلم كلمي تكبير محمد ثابت الميثاق حافظه الله محمد طيب الأخلاق والشيم تكبير mana deux fois la jom ñina nak 3 contre 1 2 contre 1 ou 1 contre 1 narna rustay nak لا تخاف لا تخاف الله قال لا تخف ولا تحزن لا تخف إن الله معنا جهنتك أنبئت أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله معمول الله تكبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون صدق الله العظيم. ألا بتحية أهل الجنة أبدأ ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنها كلمة الشكر والتقدير من قلب فاضل لأهل مدرسة أم سلمة إلى مدرسة عمر بن الخطاب المعروف بفاس. كان هذه علاقة قديمة وقوية بين مدرستين، لذا نرفع إليكم آية الشكر والتقدير منا إليكم. حتى حبات الرمل في مدرسة أم سلمة تسهل لنا، فإنكم حقا أسود العلم والحلم والقرآن حتى صرتم فخولا بخبرته. فإنكم
فأنتم أهل العلم والحلم حتى صرتم فهولا بحبرته. فأنتم جماعة أهل الخير، لذا تطمئن كثير من المدارس لإنذار إليكم. فلقد بذلتم قصارى جهدكم لخدمة الإسلام ولنصر كلمة الله. وأسأل خالق الكريم أن يدوم هذه العلاقة المتينة حتى فردوس الأولى. وأخيرا، ما زالت هيئة المدرسين والمدير المدرسة أستاذ أحمد باباسين والمؤسسة سيدة كومبابوي والطلبة كلهم يوجهون ما لديهم من الشكر والأفراح يا خير مدرستي، وأن يجعل الله هذه الحفلة حفلة ميمونة مباركة، حفلة ميمونة مباركة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونجارما جوكوجا. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا وجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بعد تحية مباركة من عند الله عز وجل ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحفل الميمون، فهذا خطاب شكر وتقدير وعرفان إلى كافة جهابذة معهد عمر بن الخطاب العتيق، متمنيا أن يجدهم قاطبة مديرا ومعلما وتلميذا بأكمل الصحة والسلامة، ونعرب بجهتنا وسرورنا بهذه الدعوة الشريفة التي وجهتموها إلينا، لأنها إن دلت على شيء
فإنما تدل على شعوركم بنا. من هنا أنهي كلامي هذا، إن لم أصل إلى منتهاه. ادعوا الله لكم أن يطيل أعمالكم ويحسن أعمالكم ويديم صحتكم ويسدد خطاكم إلى صراط مستقيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nuyu yéen ñëpp di leen wax ne kontaan nañ ci bés bii di nuyu képp ki nga xamante ne teew nga fii di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala mu def seen jéego yi ci seeni misaan xasanaat te ñun ñi nga xamante ne ñoo taxaw nii mooy ñenn ñi nga xamante ne génne nañ ci école bii te école bi génnee ay kàngam yoo xamante ne kenn xamul lu ñu toll ñi nga xamante ne ñoo fi teew ñu tuuti lañ ci te mën nañ wax ne ñoo ci bokk nañ ci ñi gën a xeebu te école bi jaar nañ fi génn ñi nga xamante ñoo fi nekk tey tamit dañ fiy jaar génn ñun li ñu doon dénk képp ki nga xamante ne jaar nga fi génn mooy nga góorgóorlu ko fépp fi nga dem suñ la joxoñee ñu ne kii de macha allah ci Mahad Omar bin Khattab la génnee kii de ci loxo ay kàngam la génnee ñi nga xamante ne ñoo fi nekk tey suñ fi jaaree génn tamit dina am ñeneen ñu ñëwaat daara moo mel noonu wala école moo mel noonu képp ki nga xamante ne jaar nga fi génn rek dina am ñi ñëwaat sa ginnaaw kon ñi ñëwaat sa ginnaaw yow da nga war a dellu di leen nemmeeku di xam si lu ñu nekk di leen xoolaat kon aqulu ma tasmaun hada billahi tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulilah rabbil alamin wa sallallahu ala muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala ñu ñëw jàppale ba ñu ñëw ci bés bi ba yàgg fi ñu ngi sant di gërëm talaamiis yi wala tullaab école Omar ibn Khattab ci seeni programme bi ci at bi ak coono yiñ ciy daj ak sacrifice biñ ciy def ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne def nañ ko ci at bi ba journée bi mel ni mu mel tey journée bi seen jour la ñoom ñoo ko moom loo leen ci gis rek ñoom ñoo ko def kon ñu ngi leen sant jàppale nañ ko école bi ndaxte yéen la boo xam ne école bi moo ko waral a yéen ñoom ñu teggil ko école bi te mu am solo lool liggéey bu diis la boo xamante ne laaj na sacrifice bu bari ci wàllu temps bi ngay def ak coono ak génne sa xaalis dem fii dugg fii def lu ne ngir lii am lii yëpp ñoom ñoo ko def te du benn bés waaye ay weer ñu ngi liggéey di waxtaan di diisoo di dem ak dikk di xool lépp loo xam ne yàlla may na leen ko ci ay xalaat ay xam-xam ci alal tamit ñu def ko ci kon ñu ñaanal yàlla barkeel leen ci liggéey bi kon activité yu mel nii mënul ñàkk ci école mooy nashaatu thaqafiya ndaxte bokk na ci nit ki da ciy jàng loo xam ne mënoo ko jàng ci classe loo xam ne yow yaay dem gëstul sa bopp bari na luñ fi exposé ci ay woy ci ay textes yëpp ñoo ko wutal seen bopp du jàngalekat yi ñoo leen ko jàngal am na loo xam dañ ko indi fi sax xamuñ fa lañ ko jëlee noonu la nit buñ lay jàngal dañ lay jàngal benn nga wut juróom-ñeenti yaa wutal sa bopp kon loolu ci yoon bi élève bu ci toppee incha allah dina am xam-xam dina am lu ne kon ñu ngi sant di gërëm tamit ñi nga xamante ne invité nañ leen fii ñu ñëw fii moo xam ay école yi nekk ci Mbour yëpp ak école bi benn la élèves yi yëpp benn école la
ak jàngalekat yoo xamante ne déplacé nañ ànd ak seen école tamit ñëw fi am na ñu fi jógee léegi ñu tudd ñëpp waaye tamit ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu teral leen bés bi yàlla def tamit ñoom ñëpp ñëw nañ bi ñu ñëwee tamit waxtaan nañ waxtaan bu am solo kon loolu tamit dañ koy sante yàlla kon liggéey bu mel nii dafa war a continuer ndaxte boo buggee defar dëkk da ngay proposer dara amoon na jamono école franco arabe xamuloon lii duggutoon ci yu bëri waaye léegi changé na école franco arabe changé na école franco arabe tamit bëriwutoon ñoo xam ne dañuy aay ci alquran waaye ren jii gis nañ ay élèves franco arabe jàng alquran yu wér te ay baat yu neex kon loolu yëpp day joxe yaakaar ndaxte nit ñi ànd ak yéen dina am benn bés duñ fi nekkaat waaye lu ma gis ni bu continuer incha allah suñu gannaaw liggéey bi dina gën a am solo kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm yéen élèves yi surtout seen liggéey tamit gis nañ ko lépp loo xamante ne defuñ ko ci rek xam leen ni munuñ ko waaye li jar nañu lu ne ndaxte liggéey bi suñu liggéey la ngeen teggil ñu ko kon ñu ngi leen sant di leen gërëm waaye ñaanal leen yàlla defal leen tawfiq ñi nga xam ne ñu ngi fiy jàng yàlla may leen ñu am diplôme waaye bu ñu amee diplôme tamit mu ñu continuer dem yeneen daara di jàng waaye tamit ñi nga xam ne dañu bëgg am liggéey tamit yàlla may leen tamit ñu am liggéey su ko defee jàppale seen i njaboot jàppale seen bopp jàppale société bi loolu mooy objectif école bi élève bi bu fi ñëwee dañu bëgg mu jëriñ boppam waaye mu jëriñ ay bokkam waaye mu jëriñ société bi commencé na nag joxe ay résultats ñi fi nekk tamit yàlla na leen yàlla may ñi nga xam ne ñu ngi jàng CI ba terminal yëpp yàlla na leen yàlla may ndam barkeel leen ci seen liggéey ñu ngi sant di gërëm tamit ñi nga xam ni ñu ànd ñoo xam ni ñoo ànd ci école bi Oustaz Abdoulaye Pam ñu xam ne mooy suñu mag ak parents d'élèves yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm jàpp nañ ci liggéey bi ndaxte xaalis bi nga xam ne xale yi def nañ ko lii yëpp xaalis la waaye xaalis bi muy jógee ci poche parents d'élèves yi ñu ngi leen sant di leen gërëm yàlla leen yàlla fay jàngalekat yi yëpp sant nañ leen gërëm leen mboolem koo xamante ne tamit yaa ngi yëngu ci jàngale surtout jàngale diine tamit nga teew fi tamit ñu ngi leen di nuyu di la sant di gërëm ci teewaay bi yal na yàlla defal tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا يعطيني إلا فخرا وأنا من المدرسين li am solo ci li nga xam ne ni moom def nañu ko ci bés bi mooy li Cheikh Siraj wax ne lii ñun ñëpp dañu gis ne jàngale bu gën a rëy ci jàngale yi mooy lii jàngale bu gën a rëy ci jàngale yi mooy lii ndax lii mooy simaar li nga xam ni moom la ñuy jàng waaw xam nga garab bu saxee ba tóor bu meññee fii mooy lii mooy li nga xam ne mooy li ñuy dégg nii mooy meññeefu tóor ak li nga xam ne ni moom la ñuy jëlee ci classe yi ñoom sax dañ ci yokk loo xam ne dañ ci ñoom sax dañ def ñuy bett waaye li nga xam ne ni mooy firnde loolu mooy wane yéene yu rëy yoo xam ne jàngalekat yi am nañ ko ci seen njaboot yi seen doom yi di firndeel aussi xale yi tamit ñoom tamit préparé wu bëgg lépp loo xam ne ni ñu ngi ko fiy roote ci wàllu xam-xam ñu fexe ba jëriñoo ci jëriñi ci loolu mooy li nga xam ne bés bi moom lañ ciy tiire bés bi ren dama jàpp ni yaakaar naa mosuñoo def bés bu mel nii te itamit bu beneen yoonee boo ñu invité ci fii kenn koo xam ne kii dañuy wax ne borom alal la ñun alal taxu ñoo jóg xam-xam moo ñu tax a jóg
dégg nañ fi tey ay xam-xam te dara warul ko lu dul lim leen waxoon keroog ne ñi ngeen di invité day amuñoo xaalis waaye li ñu jël ci ñoom li ñu am ci ñoom moo ëpp xaalis parce que dañ fi jëlee kàddu yoo xam ne xam-xam la boo xam ne da lay gunge ci sa ngir dund foo toll day ànd ak yow kon loolu yaakaar naa ci ñoom ñëpp képp ku ci jël kàddu rek boo waxee rek dañ ci jël benn leçon boo xam ne wóor na ne lii de lii moom war na maa mën a jëriñ ci sa fu mu nekk kon vraiment ñu ngi sant xale yi bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di wax ne yàlla nañ ko fekkewaat waaye ñi nga xam ne ñii ñooy nekk ci sana shahadaat yal na leen yàlla defal tawfiq ñoom ñëpp bu ñuy ñëwaat fii déwén fekk dañuy jógee université jóge ci yeneen écoles yi wala ci yeneen fonction yi nga xam ne yàlla wërsëgal na leen koy ñuy liggéey yàlla mën na ko yàlla def ndax vraiment dañuy sant yàlla di gërëm aussi mboolem école yoo xam ne wuy si nañ fii mission bi benn la vraiment lii day vraiment am na solo trop na ngeen di ziarante na ngeen di échangeante na ngeen di demalante na ngeen di invité wante lii am na solo trop ku nekk mën naa jàng ci sa moroom am nañ ci mbégte lool ndax li ngeen amee xalaat di woo seeni morom yi am xalaat aussi di wujji seen morom ci seeni école yi vraiment di am na solo trop di leen di sant di leen gërëm Moussa Siraj mboolem enseignant yi fi nekk comme li Cheikh kii nu mu tudd Diawara am na ay kaddu yu muy wax à chaque fois bu nekkoon fi bu jëlee kaddu dina am lu mu wax lu am solo mu ni daara ji njàngale bi ñu fiy def ak nit ñi farlu bi ñu farlu ci ku nekk matière bu ñu la jox pour nga jàngale ko comme ni mu waree loolu am na solo trop tax na ba nga xam ne ku fi génne itam foo dem dañ lay ràññee dañuy xam ne yow di am na foo jaar kon loolu rek vraiment tiitar la bu rëy ñu ngi ñaan yàlla barkel képp koo xam ne génne nga fii yàlla barkel sa xam-xam foo dem yàlla la yàlla defal foofu ndam bu fekkee liggéey la wala jàng la yàlla defal la tawfiq xale yi vraiment kontaan nañu ñu xam ñu ngi ci yoon bi di jàng ñoom tamit yàlla leen yàlla ubbi defal leen tawfiq jërë ngeen jëf sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad asalaamaaleykum Mansour Diop mi fii la nekkoon fii la amee bac léegi muy yëngatu ci lii ci affaire journaliste man maa junjoon mbiram pour ngeen woo ko mu jàppale leen depuis suba ba léegi mu ngi fii di leen jàppale ñu bañ koo fàtte kon Amir Talaba kii tamit ci yéen la bokk ngeen bañ koo fàtte incha allah ñu ngi koy jaajëfal suñu élève la suñu doom la fii la jàngee mu ngi continuer nag di liggéey yàlla ko yàlla defal tawfiq Cheikh Mamadou. nuyu lislaam nuyu gën a tedd te gën a sakkan te muy jàmm yàlla ak yërmandem yàlla nekk seen kaw di jiital si nuyoo gi suñu cheikh suñu oustaz Abdallah Pam amirul mahad Omar ibn Khattab moom ak ay ñoñam ñi nga xamante ne ñoo ŋànk idaara bi yépp bàyyiwuñu kenn di nuyu tamit gan yi fi teew muy góor ak jigéen mag ak ndaw ñu leen di nuyu di leen tatagal di kontaan bu baax ci journée tey bi di fësal suñu mbégte ci bés bi nga xamante ne bésu alquran la bésu jàng ak jàngale la bésu nitu daara la ñu boole ñu ci te ñu lottu lool
waaye ñu koy sante borom bi subhana di sargal ñi nga xamante ne ñoo yore journée tey bi te muy xale yi nga xamante ne ñoo nekk fii te ñu tuddee ma bés bi tey ñu cëralee ma ko man ak samay mbokk ma leen di sargal bu baax di leen wax ni kontaan nañ ci bés bi kontaan nañ ci ñaari mbir bu njëkk bi mooy lépp loo xamante ne ñu ngi fay wax qaala Allah wa qaala rasul ñu xool la ba boole la ci comme loolu mbégte bu rëy la kon mun nañoo am yaakaar ni ñu ngi ci yoon wi di ci raam ndànk-ndànk beneen bi tamit ma kontaan ngir dama bokk ci daara ji fii laa bokk ci daara ji laa bokk ma kontaan ci bu baax ndax am naa ci cër bu rëy macha allah xale yi tamit macha allah ñu bëgg ma lool te ormal ma fuñ ma gisee ñoom ñëpp ñu may tatagal di ma yëkkati te xëy na sax tolluwuma foofu kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen kontaan loo bu baax di wax ni lépp loo xamante ne rek yéen a ngi koy sumb te mu nekk ci yoonu yàlla di jàng ak jàngale yàlla may leen ci di kawe seen jot te incha allah ñi ñëpp ñu fekke ko tamit ñuy jaajëfal oustaz mi nga xamante moom moo fi wàcc léegi di joxe ay conseil ci wàllu njàng ak njàngale ak ndaw nu mu war a téye njàngam ak coono yi nga xamante ne war na ko ci am ba mu muñ ko kon dégg nañ ko bu baax te yaakaar nañ aussi ndaw yi dégg nañ ko bu loolu weesoo man xam naa damay ñëw tuuti rek ci wàllu bi nga xamante ne tey moom la ñu tuddee moom la ñu cëralee bés bi maanaam seen mawdu tey bi mu nekk sujet boo xamante ne bu am solo la bu yaatu la boo xamante ne mun nañ cee tënk rek loo xamante mën nañ cee dégg am ab dégg-dégg te muy jigéen naka la jigéen war a def ba jàng diineem wala jigéen bi jàng diineem naka la mën a def ba mën a yar ay njabootam ak jigéen boo xamante ne jàngul diineem naka lay def ba mun cee yar ay njabootam waa ñuy wax ni rek jigéen moom dafa ëmb lu bari ndax jigéen mooy lépp jigéen mooy société jigéen mooy yaay mooy tante mooy mag mooy rakk te mooy tamit soxna si nga xamante ne moo war a toog ci biir kër uuf njaboot gi jàngal leen diine yar leen ci yaru diine kon jigéen il faut que mu am lu mu mel il faut mu am lu mu làmboo ndax rôle bi nga xamante ne moom la ko islam cërale rôle bu yaatu la ndax dañuy wax ne bu baaxee jigéen bu baaxee société bi baax waaye bu melee neneen rek société bi tamit noonu lay mel kon ñun dañu jéem a xool jigéen ñooñu nga xamante ne ay royalaay lañu woon mooy ay soxna yonente yi te mooy tamit jigéen ñu baax ñi nga xamante ne jaar nañ fi ñoom ñëpp ñu xam leen ci seeni diine ak seeni bëgg jàng ak jàngale bëgg tamit yar ak mën a yar tamit jigéen war na jàng diineem ndax ci la mën a yar boppam ba yar ci ay njabootam ndax loo jàngul mënoo koo digle boo jàngee sa diine ba nga xam lan la islaam sant ak lan la islaam cërale ak lan mooy sa makaana ci lislaam yow di nga jomba def lu bari di nga jomba def lu bari te di nga mën a yar tamit say njaboot ci diine di nga mën a yar say njaboot di nga mën a yemale say njaboot ci li nga xamante ne moom la lislaam tënk te muy jàngal leen
yar leen yee leen tamit ci àddina ba fu ñu dem walla fu ñu nekk ñu mun faa mën a toog mën faa mën a lawal li nga xamante ne loolu nga leen jàng ba ñu nekkee ci sa loxo. kon jigéen boobu foog mu am lu mu làmboo foog mu nekk koo xamante ne ku am diine la, foog mu nekk koo xamante ne ku xam valeur am la, mu nekk tamit jigéen boo xamante ne bu dal la, mu nekk jigéen bu dal bu teey boo xamante ne islam da koo préparé ndax dafa am moom lu mu war a préparé ay jigéen bi mu war a préparé wala ay société bi mu war a préparé. bu ñu xoolee suñuy jigéen yu baax yi nga xamante ne muy yaay Aïcha wala yaa Khadija ñu nekkoon ay royuwaay, ñu nekkoon ay jigéen yoo xamante ne macha allah alquran tudd na leen ci lu ne. ñu jéem a roy ci jigéen ñooñu, ñu jéem a loolu nag lu ñu may loolu mooy il faut que ñu gëstu suñu diine, moo ñu jàng suñu diine, ñu jàng suñu diine. ñuy jàngalante tamit diine ci suñu biir li ñuy jàng tamit ñu mun koo jàngal suñuy njaboot ndax bu dee da nga jàng diine walla yar nañ la ci diine waaye tamit munoo see yar say njaboot walla munoo koo jàngal say njaboot loolu tamit yaa ngi yàq beneen société boo xamante ne bi waroon a defaru ci sa loxo la. kon ñu xam ni jigéen dafa yaatu, ay mbiram dafa yaatu de lu mu ëmb dafa bari. te jigéen rek moo mun a defar société te moo mun a defar tamit kër. boo defaree sa kër ba mu baax kër googu mooy génn ci mbedd mi mu baax waaye bu dee sa kër googu defaroo ko te muy sa njaboot gi njaboot yooyu ñoom ñooy génnaat ci biir mbedd mi, ñoom ñooy yàkkaat société boobu. te lépp dañ koy delloo tamit ci jigéen ndax dañuy wax naan doom bu baaxee ñu ne papa ja waaye bu bonee tamit ñu ne doom ja yaay ja. kon ñun jigéen ñun ñoo war a defar, bu yàqoo tamit ñu ne ñun ñoo yàq. kon nañu defar njaboot yi. loolu yëpp nag dañuy mën a delluwaat ci njàngalu lislaam, ñu mën a jàng diine, jàng lépp loo xamante ne mu ngi ci société bi ñu jàng ko, ñu xam àddina bi lu mu laaj lépp ñu jàng ko, jàngalante loolu tamit. te ñu xam ne rôle bu mag la ñu am ci kanamu yàlla. te tamit ñu xam ne tamit ay sàmm lañ te ëllëg ñun ñëpp dinañu laaj lañu doon sàmm googu nag foog nga am noo ko taxawee nga mun koo sàmm ba ëllëg buñ la ko laajee nga mën a am loo ci wax. kon duma guddal naa loolu laay conseil sama bopp di ko conseil sama mbokku jigéen ñi. di wax tamit macha allah ci journée tey bi kontaan nañ ci bu baax ci dalal gi ak yëg-yëg bi ak lépp kontaan nañ ci. ñu ngi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mu may ñu fekkee baax ay at yu bëri. di ñaanal tamit xale yi fi ñu dëgg seen tànk yal na leen yàlla defal lu kawe seen jot ci li ñu bëgg ci xam-xam bi. di ñaanal tamit daara ji yàlla yëkkati ko macha allah ba ñëpp gis ci seen bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. مشايخنا الأفاضل زملائنا الأعزاء الحضور الكرام، لقد اجتمعنا اليوم تحت شعار لواء مؤسستنا معهد عمر بن الخطاب. معهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه. هذا المعهد الذي جمعنا لسنوات عديدة تحت اللواء وشعار معهد عمر بن الخطاب علم وأخلاق. واليوم تسمح لنا جمعية الطلاب في هذا الصرح العلمي العتيق هذا التكريم المشرف
كان الله في عونكم وسدد خطاكم ولكم مني جزيل الشكر والامتنان. mbokk jullit ñi kilifay daara ji tàmbalee ko ci suñu sëriñ Cheikhana Abdullahi Pam ak mboolem ñi fi nekk ci ay borom xam-xam ak ay imaam ay jàngalekat waaye it di nuyu suñu mbokki ndongo daara yi ñii nga xam ne ñoom ñoo bokk école bi ñoo fi bokk di jàng ñenn ñi ñu bàyyi leen fi ginnaaw ñenn ñi ñu nekkandoo woon ak ñoom ñu ngi leen di jaajëfal ci xalaat bi ngeen am ngir boole ñu ci ñi ngeen di terale bis bu mel nii. ku jël kàddu nag ci jamono ji ñu tollu surtout ci loo xam ne ay ndaw ñoo ko organisé di nga leen gën a fàttali am solo gu seen taxawaay am solo ci lépp lu ñu mës a jëmmal ci kaw suuf. ay ndaw ñoo nekkoon seen cible. xam ngeen bi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñi mu njëkk a woo ci lislaam ay ndaw lañ laata muy woo mag ñi. ku mel ni Abu Bakr bi ko yonent bi di woo ci lislaam muy nangu si mu ngi amoon 38 ans. Abu Bakr bi ñuy dégg bi muy dugg ci lislaam di def jalooreem gi gën a rëy muy njëkk a dugg ci lislaam 38 ans la am. ni mu duggee ci lislaam it déng-déngwul jaaxlewul dara bettu ko ci dafa jël engagement bu mat. kan moo ci tegu Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib buñ la ne ci kër yonent bi alayhi salaatu wassalaam la yaroo yonent bee ko yar kon kooku du mag ndaw la woon. même diine yi jiitu yonent yi ñi leen topp ñëpp ay ndaw lañu woon. xam ngeen Aadama bi muy sos xeetam moom moo ñëw ak Hawa jur njaboot gu sew. njaboot googu doonte am na ci ku dëng muy Qaabil waaye am na ci ñu baax ñu sell ñoo xam ne seen nettali ñëw na ci alquran ku mel ni Haabil ba muy wax naan boo yëkkatee sa loxo ngir indi violence jëme ko ci man duma la fekk si ci loolu. ndaw ñi ñoom ñoo yëkkati lislaam ci jamonoy asxaabul kahf nga xam ne doonuñu woon ay ndaw sax yuy taxawaalu mais ay ndaw lañu woon ñoo xam ne seen dund dafa neexoon. looloo tax bi ñuy yeewoo ne nañu leen jëndal lekk dañoo ne nañ leen jëndal lekk ya gën a baax. ayyuha azka taama kon ñooñu ay doomi buur lañ ak ay doomi kilifa lañ woon doon dund bu neex waaye terewu leen woon a gëm seen boroom. yàlla ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Firawna booy xool bi muy xas Muusa ak nitam di leen tuutal dafa ne ñii ay gone rek lañ yu dajaloo. même Firawna daf ko ne fii nga nekkoon gone su tuuti. kon booy xool lu baax lu nekk ndaw ñi ñoom ñoo koy yëkkati. waaye loolu rek du doy seen cawarte ak seen mbaax ak seen bëgg lu baax du doy lu dul ne dañoo ànd ak ay mag yu leen di tette. loolu tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay xadiis yu bari muy soññi ndaw ñi ci ñuy wormaal seeni mag. looloo tax mu dem ba mu ne soo leen di war barke
na ngeen ko ware ci seeni mag albarakatu ma akabirikum looloo tax mu naan kabbir kabbir kon da ngay gis ne ndaw li mën naa am yitte lool ci mbaax waaye il faut mu nekk ci ginnaaw ay mag yoo xam ne yu leen di orienté lañ yu leen di teg ci yoon jamono ji ñu toll nag jamono joo xam ne la faw nit ñi jege seeni mag jege seeni borom xam-xam jege seeni kilifa ngir ñu orienté leen ci jëf ya ñuy jëf su ko defee la ñuy jëf lépp day nekk lu sell day nekk lu baax te loolu yaakaar nañ ko ci ndawu institut bi di Omar ibn al-Khattab ndax am nañu ay mag yoo xam ne bu ñu bëggee orienté wu rek bu ñu jëmee ci ñoom wala ñu xool ci ñoom ak seeni doxalin danañu taxawee taxawaay boo xam ne bu rafet la kon fi ñuy mujjee mooy ñu ngi jaajëfal cheikhana cheikh Abdoulahi Pam ci jéego yi nga xam ne def na ko ba daara ji yegg si fii ba ñu bëree bëri ci ñun jànge fi dem di sosaat yeneen i daara loolu dafay won ndaw ñi ne liggéey bi du fenn fudul foofu liggéey bi fenn rek la bu ñu bëggee askan wi baax jàmm dal am ci réew mi sécurité am fi mënuñu ko amee lu dul ci njàngum diine ak di ko jëfe bokk jullit ñi gis ngeen yàqu-yàqu yi am ci jamono ji saagante yi xasante yi xuloo yi reyante yi néewaa na nga gis ci ñi nga xam ne dañoo yaroo ci keppaaru njàngum alquranul karim ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon bu amee menn njàng mu ñu war a financer war koo dooleel war koo def muy lu officiel njàngum diine la war a nekk ci Sénégal te ñoom ñooy ñi nga xam ne toujours dañuy gis ne seeni loxo dafay set wecc ci jamono jii li ñuy gis ci ay yàqute ak ay mbon yu tasaaroo kon lii mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko yëkkati di jaajëfal ñëpp wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk jullit ñi ñoo ngi ubbee sunuy kàddu sant yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ci mbiri daara ñu juddoo ci daara màgge ci daara sunu yëngu yëpp nekk ci jàng ak njàngale yàlla mi ñu baaxe loolu ñu ngi koy sant ndax ci loolu la taxawaay bi amee jombul bokk ci daara ba xaw cee ràññeeku tuuti mooy tax waa daara am bis boole la ci ñi nga xam ne dañ leen a terale tudde leen bis boobu kon ñu ngi sant yàlla ci lool di ñaan yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooy dëgg doomu daara yi di nitu daara yi parce que ñooñu duñu ñenn lu dul ñii jàng xam-xam te di ko jéem a jëfe yal nañu yàlla boole ci ñooñu ñuy itam rafetlu wax dëgg yàlla initiative bi ci boole ñi ci ñi ñu dara jaale bés bi donte xeeb nañ ci sunu bopp lool waaye nag kontaan nañ ci te jàpp ma ne donte loolu bariwul lu mu am ci sunu dund muy ñu tudde ñu bés bariwul lool néew na lool sax laay wax waaye nag ñu yëkkati biiru diine tudde la ko wala ñu boole la ci ñi ko tudde
loolu rëy na ci ñun lool tax na ba ñi ko xalaat ak ñi ko def ñu ngi ñaan yàlla amuñu seen fay waaye yal na yàlla fay leen rawatina nag loolu doon lu amee ci daara ji nga xam ne ñun dañoo jàppee sunu bopp ñenn ci doomu daara ji ndax Oustaz Pam dama koy wax saa su nekk loo may sant nanga ko xoolaat ndax jàpp ma ne mën nga ma sant lu ma la defal loo may tere it nanga ko xoolaat bu baax ndax lu sa kàddu jib nga ne ma bàyyi ko dama koy bàyyi ndax man bëtu waajur laa koy xoole bu mag a mag sax kon suñ ma boolee ci ñu tudde bés bi te bés bi di bésam moom école bi di daaraam mu sos ko loolu day rëy ci ñun lool ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér di ñaanal daara ji tam yàlla gën fee def barke yàlla na ko fi jànge xam yàlla na ko fi xame ràññee yàlla na ko fi jànge xam ràññee yàlla dimbali ko ci mu jëfe ko te bu ko jëfee yàlla na ko yàlla nangu rabbil alamin الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين comme ni ko Mokhtar waxee ñu ngi sukkandikoon ci benn waxtaanu soxna Seyda Zeynab rahimahullah mu ngi wax ci benn waxtaan dëgg mu ne dëgg danga koy wax te dund waaye kuy wax di sóoraale li nekk ci poche nit ñi sooy wax di sóoraale xar kanam yi lay xool di ree pour nga wax lu normal dafay jafe may wax ni waxkat yi am nañ part de responsabilité yu rëy nit duñ la tàntal ne la waxal ngay wax lu neex nit ñi sooy wax del wax lu neex borom bi subhanahu wa taala say wax pour mu egg ci kàttanam borom lay yeggee egg si jamono joo xam ne li Alpha Diallo di wax naan ridal jamii gaayatun la tudrak nit mënoo def lu neex ñëpp lu yàlla amul yonent ba amul kan moo ko mën a am kenn mënu koo am kon looy def seet sa borom subhanahu wa taala ku nekk di nga tëdd toog sa borom jël sa loxo ndeyjoor mii mu nekk sa njëgënaay Munkar ak Nakiir ñëw laaj la ñu audité la kenn du la fekk kenn du la jëlee intervention kon lu ko fi jar dërëm bi danga koy lekk mu jeex sanse bi danga koy sol mu ràbb oto bi danga koy dawal kër gi danga fay génn du yàgg kon lu ko fi jar yàlla nee na gaa yi nga xam ne dañuy wutal yàlla nend yàlla kenn du ko wutal moroom benn yàlla moo fi nekk mooy def mooy dindi mooy fala mooy folli qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir yàlla kese moo fi nekk yàlla nee na gaa yi nga xam ne dañuy wutal yàlla moroom te dañu reyee bakkan boo xam ne waruñu koo rey lu dul bakkan bu ñu waree rey egg si jamono boo xam ne reykat yi ñooy àtte reykat yi sàcc yu mag ñi ñooy àtte yi ndaw ñi egg si jamono joo xam ne waxkatu dëgg yi imaam yi la ñuy jàpp di tëj bàyyi koo xam ne chaque jour ma wax ca penc loo xam ne moo raw ka ñuy junj la terroriste la lu mu def ñu toog di ko seetaan tey Sénégal boobu lañ toll man nee naa Sénégal damaa defe ne dañuy bëgg a am problème jàpp suñu ay imaam di tëj jàpp ay góor yàlla di tëj lii aw nit bañ ko defee yàlla daf leen a alal ñun nag yàlla daf ñëw rusee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag kullu nafsin bima kasabat rahina nit ku nekk lu nga bay rek loolu ngay góob yàlla moo mun a at alaysa allahu bi ahkamil hakimin bi la yëboo ngeen jàpp suñu imaam yëpp tëj jël ay góor yàlla di tëj ndax dëgg ndaxte say discours say waxtaan ñu jël ko teg seytaan xool na yow say wax dafa ëpp li ngay wax may di sensibiliser ndaw yi di leen xëyte si diine ñeentee réussi nga dañu rey ay nit Fallou Sène fi faatu barki démb kam moo ko rey fu muy mujlu fenn jàpp ay góor yàlla di tëj ndax dëgg
léeg-léeg nga àtte nit ki àtte boo xam ne rek ko sax moo ko gën fanweeri at yooyu da nga koy tëj ci nit te mu dem ba nekk mag fanweeri at mun a jëriñ askanam jàngal ay nit ñu bëri alquran yee ay nit ñu bëri orienté leen nga dañ koy tëj dafa ne di nga xeex diine yuriduuna li yutfiu nuur allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun bu leen yóbboo ngeen jàpp suñu imaam yëpp tëj dëgg rek la ñuy wax incha allah te diine moo fi njëkk te moo fi mujj yàlla wax nañu ko yonente bi jàngal nañu ko bada lislaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada mais fa tuuba li guraba islam ba muy commencé daa tumuranke ñu jàpp saxaaba yi di leen rey ñii ñu leen di fiiri comme lu ñuy fiiree jën yonente bi xool ñu jàpp waa kër Yaasir di lakk ba yonente bi ñaan leen ñaan bu rëy googu sabran aala Yaasir fa inna maw'idakumul janna dëgg rek lañu wax incha allah. alhamdulillah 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 alal ahzani alhamdulillah alhamdulillah tazid afwa alhamdulillah tazid bajra alhamdulillah tazid afwa alhamdulillah tazid bajra alhamdulillah tazid afrah alhamdulillah tazid bajra thank you abiyotani tayo wayalen tayo wayalen masha Allah syukuran so